ñina lama ak Kumba ñoo joté mané gayné ubi len bunta bi ñine alaaji mu né mané suma mu fé rek Kumba mu ngi tiyé bouteille mané bouteille man ci kër gi Kumba ñi wax bam yaga rek mu daw ñoo fekki lama be ci neeg bu mag bi xañ ko bouteille ci loxom bi mu xañalé alaaji mbariun Lamarana Jallow abama di am talé ay tandiro ko kaje ko ni manke Sinyang foloti Kumba be lama attaque la ning joranal sen follow Instagram Gift Thanks TV one Facebook Gift Thanks TV o bele kana. Mbariun alumbara Gift Thanks TV la murunda nan ko rege mba fola momo ni video e tra wato wati Gift Thanks TV ko abe kontona o wato la mbalin konton diro borin kolaje mba fola be kar subscribe aliya like ale comment nal subscribe tu ka pare aliya make so kakata belen new men katara je mbariun aliya ma ka press e bajala video jolonta wato wati mbalin ni manke mo follow ti ete kala mo la banti membe video jubela Coming out on the Lanyaming, Lamarana Jallow, Funding Kioming, Minjio Deata, Manam, Kabrin, Sonko Duntaning, Alasunkuro Tema Kamin Kumandi, Kumbala, Friendship Hotel, Minketa, Bakauti, Fo, Kumbanata Lamaso, Okola, Kibaronata Fintimir Tandrogo Kayoko, Lamani Minjio Deatale, Atalama, Abama Wole Kumata, Kibar Talalie, ay tandiro fana ko ni manke Sinyang foloti kabrin Kumba be lama attaque la ni jorana ay insidenol dol 5 ans ni anim fanna jama wo kamala di amu test yalla be o fanna jube la triya ko no al salam moni hakilo la bake anin tandiro fana be kala la ko ni bala mo kan ni kuya katara jele baye ngaje mero ni ka kumbole anim fanna jama pour hakil blandolem komin ben alo nyame ani kya warra abala fa warra badi amo te sialam be o fanna jubila tria ko no lama suma dom la suma lepp la ci kër gi fi la neka muy dem school bem jehal école am yalla def ne mu neka di lijey ci GCCI bi bu neké di lijey fofu di dem di ñew bi yalla def ne mu am fa place mom mo nek sen computer espace bi lolou la day si lolou la day yengatu mo lije fofu mu nek xale bo xamne xale bu bax la xale bo xamne ma sha Allah ñun mu nuñ ko faté be aduna tukki xale bi daf ma digal xale bi du dem fen su wacce lije moy kërëm su wacce moy sikir gi su añé té dana nelaw su paré nit moko wo mu dem pour lidjéal ko mom ñaat at la lama mu ngi 25 years la nek jafé jafé bi nga xamni amna bu mu gën at digënté ak ndaw si ndaw si num tuddu xam nga ndaw si waaw Kumba Sinsang waaw xamna digënté mo Kumba amna lo ci xamul waaw xamna ci tuté Kumba da nga ñëw ci kër gi wala Kumba day ñëw ci kër bi talata bu mo def ni sa londi bobu ñëw na fi man mako ubi bunta bi mo ngi gisse Kumba sa da ñew fi mo mak la ma ndax dañ dan jappande fi ndax dañ dan am problème wala ah man yaay la sen jappante yu bari yeguma ko wa amna bena buma xamne witness nako 6 to 8 months ago Kumba ñewon na fi bori mu ñew fi bo sa yeguma ne mu fi diko ñom la ma ñu sibiti sen neegi bop wa dañ te dabe bori 3-4 ma dega wax hecho buma dege hecho bi ma gena ma ote ñina lama ak Kumba ñoo joté mané gayne ubi len bunta bi ñine alaaji mu ne mané suma mu fé rek Kumba mu ngi tiyé bouteille mané bouteille man non la démé hecha sen bunta bi buma démé hecha sen bunta bi mu ubé ko mané suma dom bi ne genal buma ko ne genal mune dedet mané ko ne genal ci la ko gene mu ñoo tok ci neeg bu mag bi fi ñu ngi wax ak Kumba ci ron mango bi ñun ñepp ñu nekk ci kër gi Kumba ñuy wax bam yaga rek mu daw ñoo fekki lama be ci neeg bu mag bi xañ ko bouteille ci loxom bi
mu hañalé alaaji boutel ci loxo ak 6 months la bobu 7 to 8 months mu gañ ben xalé bu goor bu fi nekkon ñuko bay fa mu gañalé ko ku tamé ci loxo après Kumba geena lama mu né dé ko topa man ko né bu ko topa Kumba di la duga taxi dem lama dem ci hôpital bi mu dem ñu pengu ko mu ñow ñu xey suba ci lama dem liggéey mu ñow ñu ngi waxtaan mané ko né lama fokk na Kumba mom dina geena ci live bi comme ci sa live bi liñi lama mu né ma man parénancé ñuy waxtaan nonu mané ko né Kumba kay man kay Kumba daf ma bêta sax lama mu né ma Kumba daf Kumba wërut après nonu mu gëcc fi bé mu jéki jéki commencé di ñëw wa bu mu commencé di ñëw musuma yek ben problème musuma yek ben problème lama waxut ma dara lama waxut ma dara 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 kërok lama bi mu xeyé fi ni di dem ci hôtel ci hôtel bi ndax yow yegol nako wala jégumako talata bobu bori tout la gëna ci kër gi mu né da fay dem féna mu dem mu ngi tiyé bagam mu dem be bori fo xalé bu fi nek ak koku jarbat la ko ah man nijaay la ko dé oyé mu wo koku né koku nam di dem ci trait fiya bi fi jël bag laptop am bi mu indi ko ci kër gi bum ko indé mu tek ko fi man buma julé takusan ba paré ma geena body 6 buma geena ma ñew fekuma fi bag bi mané Ibrahima ana bag bi Ibrahima mu né mané lama jël na bag bi man ko né wa baxna be gudi man ma fagné lama mu ngi sen ni nek da fa geenat wa yeguma ko be ci suba ci mu nek aral ba ci suba man ma ew julli fajar te dat be bori after 7 to 8 yoy nonu rek ma am call police ñu ne ma bakaw police CID office yo yaay anti sali man len na waw yo yaay yaay man len na waw ñu ne mané kay man len na CID office ma jaama ñu ne ma waw affaire la mala jaama la ci la solo ma amé ID card ak suma passeport bi ma dugal xaliss suma bag bi mané ah lama CID office ah bakaw man xamna Kumba mo joté lama bugul xalé bi dem lool motam bu bugako indi problème xaarama yobu xaliss bi nak xalé bi geena rek su geene mu dem man ma police ñu dess ak Kumba ma dem buma agé fofu nonu ñu ne ma dugal ci yo ya jur lama man len wa yo ya is andi sali man len wa ñu ma xol ki magam mu ngi tok fofu nonu ya ma gis magam di joxe nomba mané police ne lu xew ñu ne mané kay nga geja gis lama mal len ne demba sik suba bori tu yoy nonu lama geena la wa bu mo ñew yegumako bu mo geena yegumako mal len ne si ñu ne ma si suba si nak gis nga ko mal len ne ah si suba si de telephone bi sen call moma e ya ci lal bi te lijanti wu ma ndam mu fa ndane ko fa non la ñewé ci police station bi ñu ne ma ne kañ nga geja waxamu mal len ne do a rakam bu nek angater dafa am bien paper si mu wara printal koku pour sen koko mu text ma ci goudi bobu non talata bi bori 8 after 8 to 9 yoy nonu mu ne mané ma mangi paper si paré nañ lay so signé rek ma sen ko mané ko na waw ok buma ko hay ok man ma tida suba ngén o ma ñew man len lu xew ñu ne ma dafa am fétal accident mu len ne fétal man len fétal dé foko dégé la na dafa dé ñu ne ma dédét dafa am accident ñu ne ma dédét ah man len lama bakaw su fi amé problème dé Kumba la ñu ne ma da nga xam Kumba man len wa moy jangam bi galam bi man len moy jangam bi Kumba bakaw la dika ñu ne ma né fo nga muñ ma am lo high blood on lenen man len xana ma am ko ci police station bi man len bu gaawel len ma lu xew ñu ne ma né lama sa dom bi suñ la waxé né right now mbariun mbele mo ñow la comme mero ya tan di ñame ni mu kulati mi yalon ka manke signa follow ti lama ni Kumba be du na ñow la ako wati do beje Kumba ka lama attack ni joran na menketa butelo tani fonna jama wati tambi da fon ene lama samba nu loptano tole ani fonna jama ani a 50 diro fonake koni ketan nyame ani kabriyata hakilo blandi ani fonna jama mbedeni wala
ako ane netan niro fanke la mala kaje ko kumba be bolé la life kono le ani fanna jama ako kabira incident ni moy ka tandiko iko ye dangu police station oto wala CID ako ya lonko lamani kumba wala dunda nyolo ko teke wala kumba kuole asabu bayate alon ne ko kumba ni malafi lamay tama menkera wati tambira kibaro tandira menkera ko lamakata master's degree fanalto menkera indonesia ako yalo ne ko sunkuro ni malafi o fanala ani fanna jama mbe dani wala ko bela nga moy nyola ani ay ko ni sainga na ke da nyame ani fanna jama kairo kanofu faw nga wala stale bi ala barkala la mo kunyi wala.